asalaamaaleykum waa Mbacke Bawal waa Mbacke Bawal nuyu nañ leen kontaan nañ si yéen di leen jaajëfal si liggéey bu rafet bi waa Pastef Mbacke suñu xol sedd na si yéen projet Pastef depuis 2016 ba léegi yéen a ngi si te mosoo leen a dellu ginnaaw bu ñu fàttali ko élection yi njëkk a organisé muy élection législative amuñu woon lu weesu 9000 voix élection législative yi génn ñu ngi am 111000 voix équipe bu ndaw boobu dañ ko liggéey moom moo war a yóbbu Bassirou Diomaye Faye premier tour te gëm nañ na di ngeen ko def ndax département bu Mbacké kenn mënu ko si parrainage yi ñu génn département de Mbacké kenn mënuñu ko si campagne bi ñu génn man fan yii yëpp maa ngi woon si commune yi di wër département bi tey laa am jot pour ñëw si commune bi ni Mbacké li waral loolu mooy équipe bi nekk si commune bi liggéey bi ñu doon def moo taxoon ma tala génn di wër yeneen commune yi kon ñooñu ñu ngi jaajëfal di leen gàcce ngàllaama projet Pastef ay jàmbaar ngeen Bassirou Diomaye Faye waa Mbacké sas nañ la sas bu rëy lii ñu mobiliser néew na nga gis ko mobiliser si Mbacké Bawal te am na ñoo xam ne dañoo foogoon ne rond-point total la ñuy daje buñ xamoon ne fii la da ngeen fi gis nit ñoo xamante ni duñ fi xaj projet Pastef ñoom day seen itte ay nit lañ yoo xam ne ni gëgguñu lu changement te changement boobu incha allah le 24 dinañ ko wane. le 24 bu ñu xëyee nañu xëdd bu ñu xëddee voté ji suñu voté toog sécurité élection yi bu ñu ndagee jubilé bu ñu ndagee jubilé kon réew mi gis na ka tey ab sàcc dootu ko jiite borom loxo sa wicc ñoo koy jiite mu mel na Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ku mu tànn kooka la Ousmane ku mu joxañ kooka la kon ñu ngi leen di sant si taxawaay bi ngeen amee di sant mboolem patriote nekk si département bi jërë ngeen jëf